moo Mansour dégg nga li ma dégg ci àlli bul wax dara dégg na lépp lépp la dégg photo yeeg lépp dégg na ko yow naka gëmm ne kër yépp am ay photo sëriñ ku nekk ki la bëgg ki nga bëgg sa xol nga taf ko sa biir néeg moom mu gis photo sëriñam naan mënul def daal man xanaa sama photo sëriñ yi sama bi sekk sama biir nekk moo pa ay photo sëriñ yu fa nekk foofu te teewlu may def li ma war wax dëgg yàlla ah ma de loolu wóolu naa si àldin mii ah bu jëm sa làmb yu tàgg dama ne man daal tey damay dem ci moom daal dafa woon tey ji mooy dernier guddeem waaw su fekkee defal dara tey ci guddi gi suba bëccëg dara kam leen koy jox loolu de la aada teyit nag man damay dem seeti sëriñ paftan su ci fekkente ni xala la mu tekk ko salaamaaleykum xala maaleykum salaam dama la soxla bismillah sekk sekk dama la soxla maa ngi ma ñàkk sama lay bille ma ngi abalnu del togal ci nga bokk togal li may wax daga am tey ji tey dama wax ca kaw waay waxa rek xale bi def na ma lu ma naq di ci àddina tey san law si de sama law sa ji nga ma may yow xanaa xale bi rek kay def yow de defagoo yow déglu ma man talibi la ñaata yoon mari lañ ma séexal ma nga ko wàññ fu ne lañ may yóbbu tufu fu ne lañ may woolu maay loxo sëriñ bi maay bëtam xam nga nag wax loola ma sax njuujur loolu sax mën naa ko muñ mais fi ma amee chance tuuti moo def ma ko doon def loo mu def la loola mari xoolal lal baa ngi nii lal bi xoolal lal bi lal baa ngi njegenaay yaa ngi nii ma ñëw toog mu ne naa simi ko ba nii ndull loo loo bëgg man daal may tafeet sama turki bi nii nii rek lay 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 yàlla yaa ma bëgg jàkkaarloog sama sëriñ mu yéen billahi rus naa def yàlla mu ne sama kan mu sëriñ yow sa sëriñ barki demal na lu ngeen tey sa sëriñ boobu nga wax barki demal na lu ngeen tey waaye mooy sama sëriñ bu dee sa sëriñ la waaye man naa ngi jommee dama ñëw nag pour wax lu mujj ci jëf tey jii lay jeex nag lay bi lay bi lay bi lay bi lay bi tey jëlu ñuy lay bu tey la kottu kottal bi moom tey indi tey moom tey la kottu kottal bi ma ne tey moom waaye nag am na condition ah am na doorati nga waaw am na condition ban condition sama porté la sëriñ boobu waaw ak magu sama sëriñ ak doomu sama sëriñ bi nekk ci ruq bi ak bi mu teg ci bopp lal bi na ko dindi bàccan baag maam baag yëpp dara na yëpp nañ daal ñu mur yëpp dindi yëpp àllin tey la kottu kottal jeex na jërkaay guddi tey jii su dara sotul ba ëllëg bëccëg dara kam lañ la koy jox bëccëg waaw foo ma sëgi si ñu jëble bëccëg foo ma sëgi lu mel nii ay fat la sëriñ fi ñu koy dindee ji léeg ndax sëy juróomi fat mën kon ëllëg daal ci bëccëg nga ko bëgg bu fekkee defa ko tey ci guddi tey ci guddi maa ëllëg ci bëccëg rek waaw moom mën na doon tey ci guddi mën na ëllëg ci bëccëg yàllaay dogal yàllaay dogalal portale yi daal bu deñe dana doon ci guddi bu deñele bu léegi ma def ko ma kaa def rek te bu yoon nag billaahi naa ko gàñ set bul ma rey man man daal gis nga kii ko sa rey diugu mbaam naan lée kii man xama lu ma kaa wax gàcce gi bu may teg ci koj bile kii kii mbat ma la man de ngaa la saale bi gi samay feem nag ma ngi waaj a jeex nee na da léegi fata yi fata la fata yi nee na léegi fata yee tax eggu ci xale bi naka dëpp na dëpp fata yi wallaay ni woon naa la doon i wiiw waaw kii waaye xamul kim ko digaa leen bàyyi ma leen de laa léegal pexe du jeex kii dina ma way de moom daal dina ma won a won de lu leer nàññ dinaa ko ci xam na xam na xam naa ban heure jot waaye dinaa ko won ni ka fokk mu leer nàññ ba ñëpp xam ne lépp ci moom lay féete waaye du doon sama dama bëgg a noppa sa boobu gis nga kii waaw kii daal jom amu ko xam nga jomam daal ma nga jama joojandate moo dëgg ca tabaja foo dem yóbbu li ma ci jaaxal bi mu nee faaxër faaxër dama tiit man xale bi sax man maa ko gën a tiit man muy bàjj nam nekkateyee dara ah cam loolu dugg ci génn akaku bukki waaw moom la def ndar nag ñëw leen man de jom naa booye boo nag ndar man de céet bu ne dem naa ko ceytu gu nekk def naa ko waaye àllin badara jaan ceytam gii ma suba ko gis waaye cam billaay dina xam ne feem du jeex feem du jeex de bàyyi yóbbu ma kas fi mu ne bala ma kay bàyyi dina wax ak man lu leer nañ sama doom jii ni ma war a mel la mel mu fekk fi mu ko war a fekk moom du tinimal deram tinimal sama deru doom dina ma wax lu sax man de fa ma wéeru laa wéeru man xam naa ne man doo fa am ndam fa ma jàpp rek laa jàpp moo ko yey nga yey naa leen te yey nga ndax bañoon nga bu ci sonnante xam nga dama bëgg yow nga fa def sa benn feem xëpp sa bëri bàyyi kaag yàlla sa bay feem jeex na dindeel xam nga lu sàppi yàlla mu weer boroom dama weeru jeex na dama ne la fii ndara moom lu fi lu ne dina
dama ko takal jabar juromi guddigi ma defal manul jabar ji dara ma yakar ni xena yalla mayna la ci lolu ndax xawma dañ ko takk xala xawma dafa febar xawma dal lan ak si nga ma bëgg dimbali ma ci rek mani ak si nga lolu rek la jang mom la mokal ba mën ko neena la li may def buma la ko defale u sobe yalla boy dem rek paré na. Est-ce que am nga jinné juromi témé jël na ma sax fukki jinné indil indil am li waaw bu témé waaw buy teud waaw naka def ci soufu dal ba soufu darab bi mu teud ak mom néna la bu sobé yalla di nga am ndam bu soba yalla ma la wax lolu na sax sa xol set na kuy demal oui ki anda xala xala kat moko mën fajj ki dafa dof man lu melni bama juddok legi musuma ko gis yow teytu gum rambaxe ni bari jabante bari dem bari delu ci ay man sam jam fuma kay waxe di li bu jekk ba neena nana nan kep fatay neena nan wuti jal jalin neena nan tal tuuray lu ne xamna ni ku neub koy neub di nan bo jange feñ mom limu nek yep dafa day bañ ñu xam ko way dina melni midi lu ne def nan ka rek bu nu joxe aline jabaram rek mu dal ni li lay bañ le lay bañ le lay bañ ñu nak sonu nanu suba ak jamm day bañ becc guddi becc gu na rakam la koy jox jabaram bu ci deful nak la ci war ñu dem nak ci cham ka defal mu tak nak ñun sonu nanu lu way xam mu def ko ay way sam ya ngay set gis nga su cheikhou jinné kamburama téral nga nak tay bes boy gis ci adina rek bes lay tay Jo, tay mom fa tay amul wax tay mom def rek mu jeuf tak ha tay nga war ay tay nga na kulé simi gul yow lo may lem gawal I taw ah xana dama waxon wax ko sa badja nak kay ah kon yo xamulo pouvoir spirituel ak pouvoir temporel xamo lolou yow xam nga pouvoir spirituel dedet moy serigne ma la waxone nga jere len fi dama len respecter serigne dañ na di ñolay won yoonu yalla nak respecter mo taxon ma bañ def yaram won ci kanam ah legui nak nga bayyi fi ministre yi nga bayyi ni ministre bi yi nga bayyi ni ñu tap leen ni ci biir neeg bi ndeysan ben ministre ñaari ministre ay way jere ba ci premier ministre ah ba ci pres ah da nga ma bëgg tap lu ñu tej ma kasso respecté wo rewmi bo respecté won rewmi dool ni man na simi ko defere munen legui nak xamna ba ci bir bëggoma ganna nak bëggoma yalla wal ma tanter sa sens ma tanter sama sens nako la xam muy boté doom fay Seigne Mansour dama la sét ci won simi la ndax Seigne Mansour amna gatch tayet nak sama jabar yeyna ma newon na li may def tay ji luma ci am ndam juroomi fan man juroomi fan mu jël sama dom ji jox ko sa dom ji mu dugul de sarak ji mu dugul dem rek di dem di dik rek ku ne di am cham indil domi cham am golbert indil golbert amna gatch dama ni bis naka tay le côté côté bi ci lepp di yam sama dom delo mako ci ñeekk ak ci terrain cham ndegam ñu doon yeddu ñoo biir osuma ñaron ngonal ma la gëna am gacc fuuf waye nak comme juroomi fan bi tay ci guddigi may ma bu dara ci bu ëllëgë ci bëcëk ñu def ko mu sotti waxtaan ak mom ma ngi lay jéggal bis naka tay ci yor yor bi bu dara sotul na jël sama doom ci ñek ak ci taranga bëgguma na dara am suma digënté sama ñu wax ak sama ñu ñew
lan la uy sama mbey dam na lu dam degu lo tel tel lan degu ma dara tel fu tel cham degu tel fan fi ma degu tel gisuma degu ma gisuma tel tel maso ya nan pu jox ma may sa rek ma top yow waaw meun nga wat yalla ne yow degu lo tel watan degu ma tel fu ma degu tel telu lan cham yow mi may sa do oui fa e tel defal nank cham